أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi, mbokki ëtt bi, mbokki talibe yi, leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal ngeen di leen bala àq ci di leen baal ñaan saabal boole ñu jéggal ci gan gu màgg gu tedd gi nga xam ni moo tàbbi si ñu koy wax Ramadan di weeru koor. gan gi nag indaale ay xéewal yu bare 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 indaale ay yiw yu bare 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 li mu indi ci xéewal ak ngëneel ak barke ak li mu làmbal ci may daal man de mënee su koo takk. ba tax na sax boo dee ci alxuraan ngay wax naan dangay gis yàlla di ko wax naan ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. yéen ñi gëm dey maa bind ci yéen koor comme na ma ko binde woon ca ña leen jiitu woon. waaye li tax ma def ko dey ndax ngeen ragal yàlla rek. yàlla daal nee na moo farataal ci ñun koor comme na ko farataale woon ca ña ñu jiitu woon. waaye li tax mu def ko ngir ñu ragal yàlla rek. mu mel ni kon koor ndekete am nañu ko daan def ñu jiitu woon. yàlla ñaaru wàcc ko ñun wàcc gi nag ngir ñu ragal yàlla. te loola boo xoolee da ngay xam ne loolu ragal yàlla gi yàlla wax ci koor da ciy feeñ. ndax nit ki mënoon naa woor ba digg bëccëg jot mu dugg ci am néegam añ ba suur naan ba màndi lekk ay xeet xéewalam yam gën a bëgg génnaat ànd nit ñi ni woor naa te bu boobaat kenn du ni wóorut. waaye nag mu xam ne loola bu ko defeet bu ko nit ñi gisulit mu def ci xolam ni ak ci xelam ni yàlla kët moom mi ngi may gis mi ngi jàkkaarloo man dara nëbbul ci moom. ndax yàlla kët moom huwa aqrab ilayhi min hablil warid. bu mu xol googu ne ci doomu aadama bi yàlla moo ko gën a jegeñ. kon mu xam ne loola kon bàyyi xel loola ni yàlla moom bu ma kenn gis yàlla nga ma gis. kon loola ragal yàlla googu ci yàlla santaane da ciy feeñ. boo ci xalaat boo demee ci dangay mu wan la ni la daal ni la koor nag ay yaaman maxdudaatin ay fan la rek ay bis yu ñu lim la rek ñaar ko juróom-ñeent wala fanweer. mu ne fa man kaana minkum képp ku nekk minkum ci yéen maridan di tawat di feebar yàlla nee na la wàcceel naa la koor gi ba keroog ngay wér. wala nga nekk ci ab tukki aw ala safarin wala ngay tukki iddatun jàppal yeneen fan yeneen bis boo àgg si tukki boobee nga fay sa koor googee bu sa tawat jooju wéree nga fay sa koor googee min ayaamin moo tax mu ne min ayaamin axara yeneen bis bàyyil bis yooyu nga tawat wala ngay tukki bàyyi ko ba yeneen bis nga fay ko ca. kon yërmande yàlla day tàbbiwaat foofu nga xam ni maanaam. waaye nag boo demee ba fa aaya bay jeex da ngay dégg mu ni la wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. bu ngeen mënee woor nag moo gën. kon dafay mel ni moom bu dul tawat ji wopp ji tukki bi moom day mel ni kon manees naa woor. ndax jamono ji toll nii matuwaay yi ak xarala yi bari goo xam ne nii yaakaar naa fu nit ki tukki ba jàngoonteeg coono yi nga xam ni moo tax yàlla teggi leen ko koor ga xam naa ni bëreedul. ndax bu dee oto yee dañ koy kilim fa tabarakallahu. bu dee romplaan baat ya ca war a nekk yëpp fa tabarakallah da cee nekk. kon bu dee wàllum tukki mee day mel ni kon manees na ko woor. waaw ndax matuwaay xarala yi tukki léegi dafa bari lool.
mu mel waaw nga xam ni sax da ngay dégg mu ni la kon weeru koor woowu nga xam ni kon alxuraan mu tedd màgg mu ci la wàcc ndax da ngay dégg mu ne sahru ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan nga xam ni kon weeru koor wii ci la alxuraan wàcc waaye alxuraan ji wàcc nekk ak njub ñeel nit ñi nga xam ne kon day tegtale ak njub alxuraan ji waaw day njub bayyinaatin min al-hudaa wal furqaan noonu la ko waxee xani lam waxoon fële da ngay diggaan mu waxaat ko fa man shahida minkum zahra falyasumhu wa man kaana mariidan aw alaa safarin mu ñëwaat foofu wane ba muy jeex mun la yuridullahu bikum yusra wala yuridu bikum usra yàlla daal ak jàpp nañ la bëgg ci yéen waaye bëggul lu jafañ ci yéen kon loola moom fa tubaarikàlla mu mel ni koor moomu dafa ami farata am ay sunna nga xam ne boo xoolee da ngay dégg wane njàng si Ahmadu Bamba ngay dégg mu ne la siyaamuna loo faridataani bila siyaadatin wala nuqsaani siyaamuna sunu koor loxoo ñeel na ko faridataani ñaari farata bila siyaadatin ci dul dolli wala nuqsaani di caagi nekk wàññi mu mel ni nga ne ko bu ci njëkk mu la nii ba ci njëkk de niyatu naa mooy suñu yéene mooy benn farata ba nga xam ne yi mooy yéene nga yéene di maa ngi tàbbi ci koor gi yéene koo woor boobu mooy bu njëkk moom mooy farata bi wa kaffana an muftaraatin di wa ci baaxin mut'imin bi tayyibi nga fegu ci lépp loo xam ne day dog koor gi ngir jëm yàlla rek mi nga xam ni mooy aji des ji te mooy aji lele di ci xéewalam yu teey yi wërtëkam yu teey yooyu kon ñaare yooyu mooy farate mu ne masnuunuhu yéen ci sunaal salaasatu ñett la indal labi fa aji xell ja wala fa soppe ba mu ne tax jiilu naa mooy sunu gaawe al futuura dog min ba'dil xurubi ci ginnaaw bi jant bi soo rek nga daal di dog teel koo def nag nee na benn sunna baa ngoog wasaani ñaareelu sunna ba taaxiiru suxuuri laylan mooy nga yeex a xëdd laylan ca guddi nga xam ne maanaam da ngay bàyyi ba nga xam ne maanaam boo xëddee ab diir rek ñu salaatu ab diir tuuti rek ñu daal di salaatu waaw kon da nga yéex a xëdd ba tey yërmande ji day feeñ foofu mu ne la saalis waa ñetteel ba kaful lisaani xawlan mooy nga fekk saw làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne maanaam njariñ ñëwti lépp lu amul njariñ lépp lu amul tiyaaba nga téye saw làmmiñ kon loolu mooy ñetteelu sunna ba kon mu mel ni koor daal moom xam naa lii dañ ko doon laytaaye rek soob yàlla bu ñu yàlla maye ñu kartan gi danañ ko ànd ak yéen ba weer wi jeex di dañ ko doon laytaaye rek koor làmmoon ay ngëneel ak kii bonus ak remise yoo xam ni kenn xamul nu toll yoo xam ni bu ko jàmm bi defee yàlla da ko koy remisal da koy bonusal kenn xamul nu toll ci koor bu ñu yàlla maye kartan gi ak fekk gi yëpp danañ ko ànd ak yéen suñ kem kartan kon ñuy wàcc foofu suñu kàddu di wax ni wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin barakallahu lakum